Comment ça va et comment va la santé? man Mbaye Sy Ndiaye bu El Hadji Malick Ndiaye bu Mame Youssoupha Ndiaye may am mbégte di dellu si tey ci seen chronique santé ñu fas yéene ñëw ci loo xam ne nii lu oyof la ci dégg waaye am solo lool ngir aar doomu aadama bi ci yenn ci ay doomu jàngoro loolu moo di lan moo di wàllu cet rawatina lu jëm ci loxo gis nañ ne doomu jàngoro yu bari yuy dugg ci nit ki mi ngi jaaree ci ay loxoom kon kat loolu nga xam ne mooy loxo yi taxaw ci jël matuwaay goo xam ne nii dana tax ba doomu jàngoro yi bañ faa nekk dafay daal di nekk farata nit ñi nag am nañ njariñu raxas ay loxo waaye nag léeg-léeg càggante wala léeg-léeg yàkkamti dinay tax nit ñi duñ ko farataal ba mu mën leen a jural loo xam ne nii wax dëgg yàlla du luñ bëggoon ñu gis ne daanaka loo laal rek lu ne mën nga fa jëree doomu jàngoro masalan buntu bi ngay ubbi loke bi ngay laal doomu jàngoro nga fa mën nga ko jël jox loxo bi ngay jox loxo ki nga xam ne am na yenn feebar mën nga ci jël jàngoro laal bi ngay laal yére loolu it mën nga ci maanaam jël doomu jàngoro ci sa loxo ordinateur bi nga xam ne yaa ngi koy laal it doomu jàngoro ba mën nga ko jël ci sa loxo wala portable bi ak yeneen kon buñ gisee loolu dañu xool ne wax dëgg yàlla raxas ay loxo moom war nañ ko def ay yoon ci bés bi su ko defee it ñu gis ne yenn ci xeetu feebar yi lii tax muy law bokk na ci ñàkk raxas loxo mën naa leen ci jox misaal wàllu soj gis ngeen ni muy wàllante benn mën na nekk jàkkaarloo bi nit ki jàkkaarloo wax dëgg yàlla yenn ci ay xaw na yu muy sécrété maanaam yenn ci yoo xam ne ni mi ngi jógee ci ay loram ak yooyu mu ñëw ci nit ki waaye gis nañ ne it nit ki fam jàpp maanaam tey bu ma lañ ko doon jox misaal ci wàllu bis yi nga gis ñi nga xam ne dañuy taxaw jàppnu kii bu amee wàllu soj am loo xam ne ni ñëndeeku na ko téye loxo ak mouchoir laal ci baar bi nga xam ne moom la téye keneen laal ko mën na ci jëlaat lii nga xam ne moo di wàllu soj mi bu ñu gisee it am na feebar bi fi jaaroon ñu koy wax Ebola te amaana incha allah dañ ci mos a waxtaan gis nañ ni it nit ki lam laal nga laal ko rek mën na la ci jox doomu jàngoro bi kon ñu gis ne maanaam ngir nit feebar wàll ko te jaarale ko ci ay loxom dafa nekk loo xam ne nii lu yomb la ba tax na kon war nañu jël matuwaay yépp ngir loxo yooyu jamono bu nekk muy set léegi nag naka la ñuy raxasee loxo yi gis nga daanaka bu ñu defoon test dinañ gis ne ñu ci bari nañuy raxasoo amaana du noonu ndax dafa am lu ñu tuddee ay préalable loo xam ne ni bala ngay dugg ci raxasu mi sax loolu war na mën a am maanaam da nga am ndox mu set wecc di nga am lii ñuy tuddee détergent tey bu may waxaat sama mbokk yële mën naa leen nañ am seen saabu rek wala xeetu bu mën di doon xeetu saabu xeetu omo wala liquide yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser waaye it waroo takk benn ci lu mel ni lam wala lu mel ni jaaru yooyu yëpp da nga ko war a dindi waaye it waroo yor weeyu gudd ndax ba yoroo weeyu gudd ci biir weeyi doomu jàngoro yi mën na fa nekk te raxasu mi amaana du fa yegg su boobaa it raxasu mi war nga ko jox ak maanaam tey la ngay raxaso bu dee ne yow mel na raxasu mi da nga ko sotti kii raxasu si kee raxasu si bu yàggee ndox mu set moomu ñu ñëw njëkkoon wax boobaa dootul am léegi nag gis nañ nit ñi wax dëgg mbir yi gën na évoluer ba da ngay gis ñu yor ay satala ak benn récipient boo xam ne ni espèce bool boo xam ni si la ñu sottalee nit ñi ñuy raxasu su boobaa nag bu doon ne jaaru yeeg yooyu yëpp dañ na booy raxasu it na nga fexe na nga njëkk a tooyal sa loxo boo tooyalee sa loxo nga def xeetu saabu bi waaye li ci ëpp solo moo di ne
na nga jonj fépp maanaam lii nga xam ne moo di tënk li fexeel ba nga xoos ko raxas bu baax lii nga xam ne moo di diggante baaraam yi tamit nga raxas bu baax na nga walbati sa loxo it ci ginnaaw raxas bu baax waaye diggante wooyi it fi nga xam ne fi la wooyi nekk foofu li fi nekk ci salte nga dindi ko bañ nag yenn façon xoos yi yu métti yi su boobaa mën na indi loraange ndax it buñ fàtte ne loxo yi am na xëy na yenn doomu jàngoro yu fa nekk yoo xam ne nii xëy yaram bi daf ko soxla yooyu mën nañu bañ a def duñu créer benn feebar waaye dafa bokk ci yaram bi boo xoosee yenn xoos yu métti yi su boobaa mën nga leen a wax dëgg yàlla faagaagal te du doon lu gën kon daal su boobaa lépp fexeel daal ba booy raxasu lépp loo xam ne nii yaakaar nga ne salte la rek bu nekk ci sa loxo su boobaa loolu na dañ boo raxasoo ba pare it bala ngay mën a jël yenn jumtukaay yi di ko laal fexeel ba sa loxo na wow ndax gis nañ ne bu loxo yi tooyee si la gën a mën a jëlee doomu jàngoro su boobaa nag bu dee da ngaa raxasu mu tooy ngay laal yi nga xam ne mën nga sa jëlee doomu jàngoro saafara su jur jàngoro lay doon kon daal su boobaa nañu bàyyi xel ne raxas loxo moom war nañ koy def jamono bu nekk rek xëy na nag jot gi du am pour que nit ki toujours mu nekk ci ay disposition maanaam ci ay matuwaay yoo xam ne ni mën na raxas loxoom waaye daal jamono boo xamee ne ni mën na nekk rek na koy def am na it yenn produit comme ni ñu wax solution hydroalcoolique nga xam ne à base d'alcool la wax dëgg yàlla ñu liggéey ko façon liggéey yoo xam ne nii boobu da ngay ñëw rek def ci sa loxo rek daal di raay dem waaye ñu xamal leen ne produit boobu it boo koy utiliser waroo raxas say loxo kooku ci loxo yu wow la ci loxo yoo xam ne nii tooyul ci leen koy utiliser maanaam da ngay ñëw def tuuti rek après nga daal di kii ñu ngi koy jaay fu nekk nga daal di raay waaye boobaa it doo bomb da nga koy raay rek loolu dina dimbale ba loxo bi doomu jàngoro yi nga xam ne nekkoon na ci mën a dañ kon daal loolu lañ indi woon tey di ci gën a ñaax suñu bopp di leen ci gën a ñaax rawatina ñu jëm nag ci lii nga xam ne moo di tabaski am ndawal yoo xam ne nii wax dëgg dañ koy manipuler di liggéey ci wàllu ndawal bu boobaa wàllu cet gi it li ñu koy waxee ci raxas ci ay loxo nañ ko defee ci ndawal yi ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ndax biir li ci war a dem rek dafa war a set wecc loolu daal laa leen doon indil di leen sant di leen gërëm naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comment ça va et comment va la santé?